yonent bi waaw daf ne Russie ku fi caricature yonent bi dina la tëj 10 ans de prison ferme. Allah Russie moom maa la ko wax moom Poutine. du jullit mais taxawaayam ci islam bi ci maanaam ci jullit yi imam dafa rafet waaw maanaam taxawaayam ci l'islam bi dafa rafet la lay wax ne boo ko jullit ñi xamee. ak góor jigéen mu wax ak ñoom. góor jigéen moom foofu xalaatu ko maanaam li l'islam bañ yëpp da koo bañ. yaa gis mosquée ba mu fa tabax amul fenn ci àdduna bi. Russie rek la am muy mosquée ba mu fa def. amul fenn ci àdduna bi foofu rek la am. ngir lan dooleel jullit ak fonk l'islam. maam ne Tayyip Erdogan sa turandoo. waaw moom naroon a dem Israël pour yeneen mbir mais moom nee na am na nu mu demee dina bokk ci guerre bi. oui Iran dina bokk ci guerre bi. maanaam da ngay bàyyi xel ne day gën a yaatu li tax Amérique indi navire bi foofu. du caaxaan. xam ne ni bii pas du yomb. mais même chinois itam yëngu nañ de. waaw ñoom ñooy déplacé. waaw xam nga chinois yi moom bu Russie ñëwee Iran ñëw beneen camp la nee naa la adduna bi day changé camp bu njëkk bi dootu bokk ak camp bi léegi gars yi dañuy créer yeneen i camp xam nga Chine. Russie jëm Corée du Nord. te maam jëm côté Iran dafa am beneen coalition bu ñuy créer contre coalition Amérique bi. ñoom OTAN. waaw OTAN waaw OTAN de gars yi dañuy créer beneen force contre OTAN. te nag ñooñu imam dëkk yi néew doole yëpp dañuy daw ànd fa. su ko defee moo lay war ne lii du lu simple. parce que Israël li xew nii mosu ko dal yaa imam. adduna bi noonu naa la football bi kenn mënul kenn. imam guerre bi kenn mënul kenn. waa Hamas ku leen waxoon ne danañ defar ay drone ñoom. yéegal seen bopp te seen missile yi ba léegi mu ngi dal Tel Aviv ba léegi ba tey ji may wax ak yow. mi ngi dal merci. démb war nañu. ba tey te nag dafay dal di gën di sori. parce que diggante Gaza ak Tel Aviv defe naa 65 kilomètres la xaw ma je sais pas xam nga yow xam nga loolu soriwul. kon ñoom fi mu ne nii am nañ maanaam li ñuy wax adduna bi ñu bëri yeewu nañu imam dañoo sonn te alxaaja taftiqul xiila arab nee na sa soxla moo lay jox pexe te dañoo sonn imam. même ndeysaan keroog Nations Unies bi ñu toogee nii di wax. waaw gis na ni ndeysaan Algérie ñu jéngu bi nga fekkee Israël ñu ngi commencé di wax lu jaarul yoon Palestine ba xotti li nga xamante ne moom mooy rapport boobu da ngay gis Algérie ñoom duñ toog ci salle bu ñuy toroxalee Palestine. waaw mais parce que yeneen pays arabes yëpp jóg foofu lu ma. maanaam coalition la waroon def man dama leen mere imam. ñen nga mere waaw dama leen mere dëkku arab yi dama leen mere. imam yow nga yore pétrole yor adduna bi yëpp nekk ci sa loxo nga yambar nii. mais ñoom football lan tal nag. waaye ban football moom mooy li ma la wax rek nga yambar nii rek imam li ñu yor ci alal buñ amoon fu la maanaam bu jullit ñi nekkoon benn rek laa lay wax. maanaam doole bi ñu am. waaw doole ji ñu am buñ nekkoon benn kenn waxatu leen. maanaam doole Qatar. mais malheureusement Koweït Arabie Saoudite voilà malheureusement Bahreïn xajuñu kenn waxuma loolu mais Arabie Saoudite rek doy na neel Arabie Saoudite rek doy na ñoom adduna bi yëpp leen respecté. waaw ñoom lu wax ñoom. parce que Makka ak Médine moo tax. léegi-léegi benn seulement léegi rek mu fuural noonu dal di njësoo ba noonu rek toog waxuñu dara Égypte ñoom li ñuy bañ mooy ñu tahjir maanaam waa Gaza yóbbu leen fa. yóbbu leen Sinaï. waaw loolu la ñuy bañ ne leen maanaam bu fekkee mënta dem na leen yóbbu naqab xoolal loolu. maanaam ñoom seen problème nekkul jàppale leen. waaw bu ñu ñëw fii. sa mbokk en tant que naan bu ñu ñëw fii. subhanallah ah. boo xoolee Jordanie ubbi na leen ay frontières. c'est pas normal waa Jordanie c'est pas normal mais nag imam kam min fi'atin qalila jàngoon nañu fi barki dem. oui. ghalabat fi'atan kasira bi isnillah. nañ jàpp foofu rek. bu leen kenn dimbalul yàlla jàppale leen. te nag Israël lam fay rey bari na lool imam mais reyul combattant yi. combattant yi ñu ngi def tawaxul. am na benn journaliste maa ngi koy jaalee Fadel Gueye laa koy jaale. mooy waa Il Dafdox. mooy le journaliste Jazira boobu. très dommage waaw ñu rey doom ji. rey soxna si ñaari doomam. ak soxnaam. ak benn sëtam mi nekkoon en plein direct. mais imam tey la reprendre na tey te barki dem la woon. maa ngi koy gis kay bi mu ñëwee journaliste bi def na ko. ci yow la ñuy jàngee muñ. ci yow la ñuy jàngee njàmbaar. parce que barki démb lañ rey sa doom rey sa jabar attaqué sa kër tey mu xëy ndeysaan gàddu caméra bi waa Il Dafdox imam ku gëm yàlla mu ngi gëm jabar jeeg doom yi ndeysaan tiim leen naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu métti imam nga génn ñëw fekk sa waa kër yëpp ñu rafal leen waa Il Dafdox maa ngi koy jaalee Fadel Gueye imam di ko jaale waa Jazira ndeysaan dañoo jooy yu métti. Al Jazira boo xoolee barki démb. États-Unis dañu doon menacé Al Qatar. ne nan wax ak chaîne bi parce que ñoom ni ñuy traité information baaxul. non ñoom amul nan wàññi. kay lu ñuy wàññi parce que ñoom dañuy wane xam nga traité information bokkul ak kii wane li xew ñoom fu nekk dafa am représentant dañ lay wan nga naan li ñu traité baaxul nan la ñuy traité mooy li ñuy wane yooyu dafa jeex ci àdduna bi information léegi kenn mënatu koy téye imam. très bien ku jub doo ragal ñu leeral information ku dëng nag am nga problème te adduna bi information kenn mënatu koy téye imam. déedéet. macha allah Jazira rek la ñuy def di
allahu akbar. direct kay ki def direct kay imam moom defut da lay wan image yi. mooy mubashara. waaw mubashara. mooy temps réel. waaw temps réel kay imam kooku amul problème. mais temps réel nga ne non l'essentiel li muy tekki mooy jubóo information kenn mënatu koy téye ci àdduna bi imam. très bien macha allah. waaw moo xam Jazeera moo xam Sky News fi mu ne yëpp àdduna bi kenn mënatu koy téye. même démb sax Sénégal dañ naroon daje fële institut islamique ba def manifestation. mais malheureusement nee nañ interdit nañ ko au Sénégal on a interdit la manifestation. c'est pas normal. donc loolu noonu ba léegi c'est pas normal c'est pas normal imam. nit ki war na am na droit li ko naqari mu wane ko maa ngi doon woo imam Dame Ndiaye. mu ne ma def nañ benn lettre yónnee na ma lettre bi. na ma yónnee nañ ko Nations Unies. mais nit am na droit li ko métti imam mu dox doxum ñaxtu. loolu imam yow na ko jox ñëpp. très bien yaa ngi dégg macha allah su ko defee loolu la mais nag. Seexul Asraar seen jafe-jafe ci seen wàllum dund jeex na yow mi bëgg ay leeral ci say mbir jokkool ak Seexul Asraar mu seetal la seet gi nag fépp foo nekk mën nañ la koo defal par téléphone sax da koy def Seexul Asraar mu ni am na fi ay gàllaaju tul yoo xam ni ku ko takk weñ du la dugg su la neexee tamit ñu essayé la ko am nañu ay jaaro xaqiiqa yoo xam ni baax na lool ci nit waaw macha allah ku bëgg tamit ay bayre bëgg nit ñi sopp la lool fonk la jokkool ak Seexul Asraar am nañu ay bayre commerçant kuy yëngu ci wàllum njaay ak jënd am nañu bayre place ak bayre artiste am nañu ay kaaraange yoo xam ni ndomba lay doon boo ko takkee di nga am dëggi-dëggi kaaraange ku la liggéey du la jàpp ak Seexul Asraar daal seen jafe-jafe ci seen wàllum dund jeex na